waaw asalaamaaleykum góor gi ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga présenté wu ak ñi lay seetaan. waaleykum salaam my boy Alaaji Suluxu Njaay la ancien combattant. kon ancien combattant bi foo mu bokk ci daal. waaw waaw jaxagul de soo bëggee sax ma dolli ci matricule bi. non baax na c'est bon léegi père fan yi dañoo gis ni cas Doudou bi moom la Sénégalais yëpp di waxtaanee ci réseaux sociaux yi te comme yow yàlla def na ni lu am Sénégal Lego Entertainment day ñëw dékk la micro moo tax ma ni naa ñëw tey comme ça nga wax ñu loo ci xalaat quoi. boy kan mooy Doudou. waa père xamoo Doudou te mu nekk série Adja. mooy doomu Adja bu góor bi ak Pathé Sène. voilà père moom la. boy mooy magu ami bi l'ami de Ngor le fils de Jogoy. exactement père yow da ngay seetaan Adja de. mais bien sûr mais boy am naa lu ma metti de man damaa fogoon beneen Doudou la ñuy wax waaye. mais père bul ci patu suñu micro yow tamit. waaye maa tey ci patu boy gis nga man Sénégal xamatuma leen de. ah lu xew. mais weerante ak xaw si tura bi ñu nekkee pour lan la boy. mais weerante gi ma gis Sénégal léegi boy tiital na ma de. fii ñu fi bëri weer nit yàqal ko moo leen gënal suturaal ko defaral ko de. kon loolu nga gis yow père. mais boy yow yàlla mi ñu sàkk sax chaque jour ñu tooñ ko te du xawi suñu sutura boy yàlla ku ko dàq zise. waaw vraiment kenn du moom de. du moom moo ne ku suturaal sama jàmm suturaal la ba pare sénégalais yi ne ñoom du ñu suturaal kenn. waa père dégg nañ la bu baax kàddu yi rafet na macha allah. mais père sànq avant ñoo démarrer émission bi ñu ngi may signaler si suuf de naan ma Ngor aussi am na vidéo lomotifam bu génn. kan Ngor fils de Jogoy non boy Ngor sañul loolu. boy xanaa Sénégal concours lomotif moo fi xew. boy si c'est vrai je vais les taper sur les fesses. ñoom ñaar ñëpp Ngor et Doudou dinaa tapp seen taar yi. boy ñii foog ma tendre leen par quatre. je suis un ancien combattant et j'ai le droit de les tabasser. mais qu'est-ce que c'est que ces manières. man de boy sama kaset ba yàlla bu mu feeñ. téléphone ba mu nekk yàlla na réer. yàlla na CD ba xoosuwaay. ah père yow sañoo loolu. da nga am vidéo lomotif yow. boy da wax nànk sa lamiñ bu rëy bi. yéen borom site web yi doo leen nettali de waaye dégg naa loo leen yëg mu siiw. am leen sutura nit ku nekk am na looy def te bëggoo kenn xamal la ko. yàlla sunu borom rek moo ko xam te mu ngi la suturaal. yaa allah suturaal ma de. sama kaset ba yàlla bu mu feeñ. yàlla bu mu feeñ. yàlla bu mu feeñ.